tel manam tam ne kay ba yow fe kay seri basir ay la tabarakallah en jetti Allah anelaado mum julinde machallah rewi lawol almu fof ngari julbe fof ngari koreji fof ngari machallah min beltima mon ne feewi julinde weli wadda amana ke yamrore ne gandande ke kamde Allah yamri hen yim wadda am sunna oni bo wadda am fof wadda am machallah imam hirsi yasim khalifa o yi o hirsi yasim yimbe ji ha pari god fo hoti waro galle te ko dum woni sunna dum non min tori Allah o mo ganda ka woni khalif general de cadre ya do dar salam do gandu cheikh dum tori Allah yo Allah juhna baldum akko dum cellal hom kala ka ganda da ko hin waddi a der ke ganda ko woni sunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam tar mo fof darni mudum hom fotti koreji mum hom fotti mawni mum hom fotti koreji mum fof hom dum en fotte horem min tori Allah ko Allah juhna baldum bangal juldi non ke ni sabo julbi skawri wotam ji ko wona Allah ganden wondoni ka Allah woni do ka kam wat kam idi ka kam wattindi te ka wana Allah fof dum wodani ka Allah tan anila sallallahu alayhi wa sallam ko dum min tawi do jiknab amen be dum min neori amen bi kollana amen ko e mun bi kollana amen ko ontani bi nelat bi kolli amen tan ka Allah nelat dum ko kolli amen ko non ko dum min kollata almobe ila yawmuddin dum firtata ka insha Allah min kollata hay god ko wana Allah nelat dum bi an dum kala joodi mi wi on cierno fo jotto do hollo on horem ngoppe do ngoppe yak seitan wana cierno hollata ma tan ka Allah nelat dum sallallahu alayhi wa sallam dum non min beltimama an daoud ba min beltimama yo Allah weltama yo Allah juhna balde ma darne ma der dar salam do gandu cukulel jibna ngel hanki ngel dum andi su mahala non hal mawbe hakkunde amene amma dum ko Allah te gondigal gal wot fay wonta gondigal adon tan ha Allah kar inshallah ha yesne lat eh yomal qiyamati ko gor jogi drapeau rasulullah sallallahu alaihi wasallam drapeau kam gor jogi min tori Allah non don wiat ummati njabotam minena amon pop ha yesmu dum min tori Allah an non ka khasiya amene Allah wadi eh Allah feccu ma dar salam do gand an dum jewal ged Allah ittimo do njahda Allah wi Allah wartat dum non ka Allah wadduma dar salam daga no min beltima ma daawde min tori Allah tit radio mono yo telemon do yo Allah yawtini yas yo Allah ya jenb yo mbo jellu Senegal fuf ma halana hala non yo mbo ya ha Afrique yo mbo ya ha monde antie bi cheikh rasulullah sallallahu alaihi wasallam min beltima ma daawde ba wallahi a ñingi sante Yalla julit yonte bi sallallahu alaihi wasallam di wax ci ndigal ki nga xamne mom le fi Yalla tek tay di khalif general de cadre ya cheikh cheikh idoumu ay dara ci dar salam dogandu julli bi machallah julli nañ ko ci jam def nañ ko tek nañ ko ci siratal mustaqim tek nañ ko ci sunna rasulillah sallallahu alayhi wasallam sunna bi nga xamne yent bi mi ngi ko jele ci suñu mam ibrahim alayhi salatu wasallam bo mo tek nañ ko ci yoon tek nañ ko ci siratal mustaqim julit yep ñew nañ talibe yep ñew nañ mbokk yep ñew nañ sherif yep ñew nañ ken desul ñi ngi leen di sante nak di leen gërem di leen xamal ne khalifa bi limuy wax toujours wonañu ken ku dul yalla ak yonent bi mom lañu fekk ñi ngi ñaan yalla yalla guddel fanam yalla yagal ko suñu kanam yalla jappale ko ndax fi li fi yalla def
ken munu ko dindi inna allaha yastahyi ay yanzi barakatan min mawdin kad ja alaha fi yalla ne du jël barke mu def ko beureup ba pare mu rocc ko tek fa le dedet motax nak ñi ngi sante yalla di len geureum yow mi nga xamne nak yow yaay daoud ba ñi ngi lay sante di la geureum ñu la xamal ne ñun ak yow ñi ngi ñaan yalla bu ci kanam rasulillah bu mu nek and aduna kesse yow ak mbolem julit ak suñu mbokk yeb ak wa surtout nak wa jolof damay wax aljanna bo xamne yalla dafa ñukoy jox ñun te nekkunu ak wa jolof nako teye soxla wuñ ko motax nak yalla yalla guddal sa fan yalla yagal suñu kanam daoud yalla yalla guddal sa fan daoud ba yow yalla mo la bolé ak dar salam dagan yalla bolé na ak ñu bax ñep waye khassatan dar salam dagan yalla yalla guddal sa fan bi jay rasulillah merci jerejeuf merci merci jerejeuf amin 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 wallah nangul yalla defal la wallah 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 amin allahumma salli amin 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 allahumma salli amin jere je ma gina contane merci merci way merci jere merci marhaba khair gaydo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بعد مثلا كي ينتن يا انتن هكون من الله سنتن ما كون من الله ذلك أفضل يا انتن هكون من الله سنتن كل الله قبل وري غون كيدي فوق بالبوي أين فوقك يا وطاتك كون الله فين رسانك بارك di gorko aji adno woni gorko goto homo toro allah hallukum de gede fof to dina allah nan nika allah wallu en nin baden adru ba non lakar feewen allah feewna en yem bat ni wud batan en dubi dubi allah wallu en jeni on so so allah shukran jaram daud do ana daud daud yallukum jam allah wallu jam amin barik allah bi len nasr min allah fi qalib mushi yalla new jëm yi ñu taxawon mom moy jenul cheikh hadramul cheikh wal musbah ad-din tay mam la ci khalif bi tok mam matar la ci khalif bi tok bon nak tay fi ci daru salam nagu ñu leñ doon defal idel kabir mom moy julli tabaski wax deug yalla ci njital khalif general des khadr cheikh doumul chan cheikh hadram wul chan cheikh day wul chan cheikh hadram wul musbahdin cheikh mohammed wadul mamin donc bu ñewé nak ay ñepp ko dar ay mamam ko dar gis ngeen jeena mi legi mom mi nga xamne mom moy doomi cheikh hadram bu mak donc ak doomi najayam ak jarbatam ak magam ak rakam ak bayam ak dekk bi yeb genn nañ talibi yu genn daru salam doge nan dara joge nan yenen dekk yi nga xamne ño wër daru salam yeb julle fi tay mbolam yi gis tay wax ma sha Allah radio ferlo yenit ak television bi nga xamne bi mom nga represente fi lejelef.com def ngeen sen liggey li ngeen def tay ba jotali ko mbolam def na na lu khalif bi nak wax deug yalla bi ñew ci mbar mi ñaanal ni rew mi jam ñaanal jollof jam ñaanal senegal jam ñaan nawet bu barkel ñaanal nguur gi ñaanal president la republique ñaanal ministre yi nga xamni yeb ay doomi jollof ak yenen ñep ñaanal len jam ñaanal talibi jam wax na nak li tay fi dogonu l'islam mo fi ne donc alcorane al karim ak sunna muhammad sallallahu alaihi wasallam loolu lañu redde won dekk bi loolu cheikh cheikh hadam wal musbah redde won dekk bi domam ji cheikh cheikh dayul cheikh cheikh hadam wal musbah teeku dekk bi dom yo nga xamni nak rayam rew mi la won moy cheikh hadram cheikh cheikh dayul cheikh cheikh hadram wal musbah din ñew yaatal mbir mi geewal ko ba mu rafet taral ko lool ba ñep gis seen bop tay daru salam yeb ku wax daru salam kero bi mu deme nak ñu tek dom yi nga xamni moy cheikh doumul cheikh cheikh hadram momin mu tek tankam fu ay maam tegon seen tank fu bayam tegon tankam mu jël talibi geunal ñu geunal ko sax bopam geunal ko ay domam geunal ko ay rakam taf talibi ci kom taf shurafa yi keri shurafa yeb bu ñuy julli bu ñuy waxtaan ñep ñoy am seen représentant kenn du wuté dara neppul kenn dara bodul kenn dara dafa bëgg daru salam ñu nek ben bok nday bok bay shurafa yi jang alquran jang alquran wonna sunna talibi yi jang alquran top sunna top shurafa yi fonk shurafa ndax yalla mom moko wax yalla mo ne nañu xadem quraysh nañu magal sherif yi don fo lolo mo ne ci daru salam bepp talibi muy mag muy ndaw ki taxaw sama gannaam moy president daire yi muy cheikh nasoudi cheikh galil ñu gën ko xam ci cheikh galil kokit fofu la tek tankam mo ñep ñiko top ci talibi bon nañu xamne daru salam l'islam fi ne bon yalla nu yalla may ñu tabaski gam yalla nu yalla may ñi defar ko ay ati at di yokku dekk bi di yokku senegal di yokku jollof di yokku
jollof.com yokku ferlo fm yokku dar fm yokku media yi en tout cas yene ngir jouer ses rôle ci keur diine yi muy ay jang muy conférence muy julli eid muy julli eid al fitr wala eid al kabir yep yene ngi def sen partition donc yalla len yalla baggal yow daru nak dom nga fi ci daru salam talib nga fi ci daru salam wana ne xamna ne yalla teggu agale gu rek waye inshallah xamna ne bu sobe yalla li boko waccut da nga am ngeureumal khalif bi rek bu amé ngeureumal khalif cheikh ci teggu bu ci cheikh teggu yalla man lay bu mak ngay sama turon do def lima def allah yu cheikh daoudo fall yalla la yalla defal daoudo ci barke bis bi ci barke kala gi ci barke daru salam ndogon jere khalif dey fo am la khalif ki da bëgg na say kaddu tout cheikh ouma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كاعدفون بيدن بعد زيارة خليف جنران الشيخ الدومو والشيخ الهضرامي والشيخ الداهي والشيخ الهضرامي والمصباح الدين والشيخ محمد فاضل والمامين بيدن بعد زيارة داود بيدن كادي تور بيدن تورنو يو الله جوهنو بالإم كنئيد أو كجان كنئيد أو كباوت أو كليفة دوم نون يو الله جوهنو بال الشيخ دومو جوهنو بال بي ويندي فومي أتشاني هاي غوطة ma acciani mbabe be mum ma acciani tani mum ma acciani dendi mum ko wani sheibul mustawen ma acciani hay goto dal fo yo alla juhnu balde mu en sheibani en turar chen yo alla juhnu balde mbot chi adahi yo alla wada mu en barke ande dawud yo alla wada ma barke ka mbam hen wat participation tan ka bangal ni na garata do heden kawra de do julde dawud yo alla boyin dum de yo on gandu kala ko neddo wad do ko wona rewde alla bagga شيخ الهضرام يقول الشيخ دايهم بأنه ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه في الآخرة من الخاسرين قالوا ما جاءنا دين الإسلام أم الله نيلد محمد أدم أن هنا وإن سائر لا كر كر بيرتود يعلم مسلمين بيرتود ودين جاءن دين رسول الله صلى الله عليه وسلم قعدوا ورنون داود وان كهم بما إنن كون بيب باب ما ورنوا وان كهم بما قعد باب هم بيجي أفت يبينه بقى هم بعند كالم كو باب هم بيجي أفت يبين دعان ورنوا تونغ وان دوت باموليتو de cheikh al hadrami yalti aduna 1952 worongo toknado wadde min somi darima do billahi hina hani sabdum amadu ay setu woni babayam an koyli woni bahma ko en be babo mi siwtor tan be de fiji yeso koyli hapon min Allah wadi gandirden kade de goni helli faabe hay goto men on dagode he ko boni wadde non daawud yo Allah juhnu balde ma yo Allah juhnu balde cheikh dum boggi o kala hen ko mo andi ko dum gonga ngo wuro ko wuro amadu ay setu ngo wuro ko wuro amadu ay setu boggi o mo andi kala ko gonga fera jul so wonando gandu ey min mbi de fibe enne insha Allah mbi de fibe enne ha mi daw mi may ka do tan woni wasilam min ma ala wasila goddo ey wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukran min cern galel me do hal hande dar salam hudum woni nyalaam eid nyalaam am gan ah nyalaam ciftor gol jomiraado subhanahu wa ta'ala sunna la allah mu sallallahu alaihi wa sallam yo allah wadan en jam yo allah accan en do kelifo ko juut ya bark sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam accido almube accido wondi be accido diini allah ok en dungu bark dungu ngan akodum dungu bark yo allah wad yimbe allah ok dum en jam yo allah wadan en jam wada bisnga bark wada be nan dir ya bark sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ba eden julando nira sallallahu alaihi wasallam nyaagi allah nelaad mo allah o gokkul en julden han yalla ok en juldi jul kew eden bisdi en gustaaki en dendangal julbe yalla wadan en jam wadan jollof jam wadan senegal jam wadan mboto o fof jam dum nyaagi den allah yalla yahrin dum yes tema allah yahrin dum yes allah ok en tidin diyam ndaniyam al ok en dungul daneji enen dendangal julbe dendangal muslimin en fof dum min nyaagato allah yalla wadan en jam wala lisde jam wala jollof jam wala senegal jam ok en nataanga ngalla o ma sha allah e dum nyaagi den allah yalla wadan en dum o ma dalika ala allah yasir yalla yottin en niji men yalla wal wal en jul yalla wal en jul mala yahi nabina muhammad sallallahu alaihi wasallam woni importance tan ko wonde jul eh woni importance tan ko wonde juul ne si ko walaani juul imani yagan mangal heddi fahmi ken macci koñ Allah tan Allah addi en do ko yo en dew Allah mbaaw den walaan Allah ko e men tan badan ten wana Allah non Allah ke heddani en okki en okki en hakkilaaji okki en nanni okki en fof en wayni Allah ka Allah heddani en joni ki
Allah rewaten kon wonak ndewten Allah Allah rewaten wonak ndewten Allah mutneni en fuf ma jaram ya Allah yobmu ya Allah jaggiran on ya Allah naw on to tuhluna radio he naw bolem radio ji ngondo fuf tuhlun fol do le Allah wadan on henani ma Allah jaggiran on site tuhlun ko hen ma Allah wadan on henani bi jayni bina Muhammad sallallahu alaihi wasallam والسلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم إن الذين فرض عليك القرآن لردك إلى ما أكون الله خير حفظه وأرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.